wér na. c'est bon jaa ngeen jëf maa ngi leen di bëgg di yow tamit dëgër nga boobu ñaan ñëpp jàmm di bëgg képp koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloo site bi nga xam ne moo di Adori TV Dugar kaay fii kaay fii si ginnaaw moo di A24 Dugar gars yi ku ñu xool xam ne ñi ngi fii aéroport te nag dañoo ñëw si ñëw jël si ñaari mbër yi nga xam ne moo di Zarko ak Papa Bari Bari ñoom nag dañoo demoon Maroc entraîné pour waaj seen combat ku ci nekk Zarko mi ngi war a bëre ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux Papa Bari Bari mi ngi war a bëre ku nekk ki nga xam ne moo di Tafa Gueye numéro 2 nan leen bàyyi ñu nuyoo après ñëw ci laaj yi nan jox kàddu gi Zarko ba pare mbër ñu bàyyi la ñu gannaaw baatu onge billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim dal jàmm xam nga di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff di nuyu waa Grand Yoff yëpp di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo biir Grand Yoff te Grand Yoff moom su ma koy wax moom xam nga du ma fi jóg mais ci loolu noonu xam nga après dinañ bàyyi suñu comment dirais-je suñu conseil suñu gaayen suñu nit muy Dugar après dina ci ñëw mais ñun mooy dañuy xamal waa Grand Yoff rek que ni egsi nañu comprendre nga di nuyu waa Maroc aussi bi ñu jógee maanaam communauté sénégalais bi nekk Maroc yëpp ñu ngi leen di nuyu di kontaan ci ñoom di leen wax ni egsi nañ ci jàmm te ñoom am nañ seen yóbbante incha allah loolu dinañ ci egsi ci kanam bu ñu demee ba gën a dallu dinañ ci waxtaan di nuyu aussi tamit di kontaan amee tamit ci ñi nga xamante ni ñi ñoo teew ñii am na ñeneen ñoo xamante ni xam nga naka sudul noonu xam nga mooy loolu yaa ma gën a xam kenn du ko wax mën da ñaax comprendre nga mais amaana policiers yi dañoo jàppoon leneen rek mais ñoom jóguñ pour def dara dañoo juum quoi comprendre nga di leen ñaan aussi ñu bàyyi leen di xamal ni gis nga ñii moo tax ñun ñuy xaru ñun ñii yabuñ leen ñii yabuñ leen non du démb de juddu la juddu waaw parce que fii ku ci nekk bu xoolee moroomam rek day jaar ci turam amul copain non par tur la ñuy jaar kon juddu la maanaam Grand Yoff maam moo teew fii waaw moo teew parce que Grand Yoff dafa yaatu quoi dafa am Grand Yoff maam am Grand Yoff papa am Grand Yoff doom am Grand Yoff sët am Grand Yoff sëtaat yaa ngi comprendre mais bii nag Grand Yoff maam a toog waaw moo fi egsi kon donc ñun ñii ñëpp xamante nañu te Grand Yoff sët mi ngi nelaw parce que suñu ay sët lañu kon ñii fi nekk ñun yabuñu leen ñoom xam nañ ni dëmm yi dem nañu mais yàgg ñi ngi ñëw dëmm yi dem nañu mais yàgg ñi ngi ñëw ñu gis nga jël Gris Bordeaux loolu moo tax Zarko dem Maroc entraîné waaw mais dem bi du Gris yóbbu ma de dama demoon pour gën a wéet ak sama raq pour gën ko wan yoon pour gën ko xamal luy àddina moom mu nangul ma loolu ndeysaan yaramam daw na mbër yaramam daw na ndeysaan yaramam daw na émotion beeg ëpp doole xam naa après dinañ ko ñëw jël mu wax mais ba léegi ñu bàyyi Papa Bari moom tamit ndeysaan mu nuyoo ñu am nuñ ko laaj mbër ñu bàyyi nga nuyu. waaw ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonente bi xam nga di sant suñuy ñaari waajur waaw di sant waa Maroc tamit ñoom ñu dalal quoi di sant waa Grand Yoff zone 7B de Grand Yoff yéen ñëpp di sant ñëpp ñu fi teew ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp sonn ñëw teewal ñu di leen sant yéen tamit bàyyi seen lépp ñëw xam nga teeruñu fii di leen sant bu baax a baax di sant képp koo xam ne day sonn si bari di sant suma grand bi Fouta production ak grand Dukan waaw ñu gis nga jël Tafa Gueye numéro 2 yow tamit nga dem Maroc pour la première fois nga voyager pour préparer sa adversaire lu tax nga dem Maroc waaw boo gisee ma génn du Tafa Gueye moo waral ma génn quoi man lam moo nekk sama kanam amaana Tafa Gueye dafa bokk sama yoon rek te incha allahu rabbi la 12 dañ ci xam dara ba nga demee ban différence moo am entre Maroc ak Sénégal liggéey non différence bi récupération bi la quoi foofu lu ngay mën a noppalew foofu uta nag fii lu ngay mën a noppalew quoi fee da ngay dallu di nga entraînement xam nga tasawaay moom du ma may dara 3 heures du matin 4 heures du matin bari jugal gaan bul damay teekool mu ne ma damal tëddi xam nga man tamit ma déggal ko lu mu wax rek ma topp si ginnaawam mooy loolu ma xam ne sama grand frère la quoi boo xoolee au fond da ngay xam ne kii daf la yéene mooy loolu da nga dem saal sax mu yëkkati 200 kilos nee la yëkkatil force xam nga lu ma lax te da nga koy yëkkati force yow boo demee ba toog da ngay xam ne kii daf ma yéene barki alxuraan bilaahi ndax xam nga adversaire bi nga jël non xam naa ko moo tax ma jël ko Tafa Gueye 2 non Tafa Gueye 2 rek la dafa bëreeg Ama Baldé bëreeg ñoom Bathie Seras jàmbaar la moo tax ma jël ko xam nga combat bi fu mu la war a yóbbu xam naa fu may yóbbu bu baax moo tax combat bii nii jarul wax ko waa mais am na lu mu jot a wax mu ne combat lamb stratégie la du taxaw mais dina la jàpp du mën a daan lu may indi du ma ko wax jour waa lu may indi ñëpp dinañ ko xam incha allahu rabi mooy lan
comme nee nañ maanaam mag du daax ci xale da ngay koj bii nag xale bu dëgër bopp la bii da lay paajal. ndax xam nga li mu mënee ba pare. lu mu mënee ak lu mu mëneewul yëpp loolu bàyyi ma xel. incha allahu rabi la 12 incha allahu rabi lépp dina leer. moom de nee na yàlla suturaat nee na loolu liggéey xem waaw Zar. ndeysaan sa yaram daw na sànq mbër. non waaw kay bàyyi mu taxaw. Zarko émotion. mais mooy loolu kii man kii lu nekk sama xol ma war ko wax moo gën a bëri. mais dañoo gis maanaam lu nekk sama xol. man nar ko wax looloo gën a bëri te incha allahu rabi dina gën a leer barki alxuraani karim bàyyi góor gu dëgër a ngi nii de man gaan man su ma taxawee nee la kii jàmbaar rek jàmbaar la. barki Seydina Muhammad ndax bañkat laa su ma la nee kii jàmbaar la bàyyi kii góor yàlla la mu nga taxaw fee xam nga nekk di teg say gënamaas di wax mais nit balaa ngeen di xam ne kii jàmbaar la yow mu nangul la jàmbaar yow nga nangul ko jàmbaar ngeen nekk dund ko. xam nga 4 mois yoo xam ne xaw ma 3 mois yoo xam ne erreur musul am man xam nga rek man mooy loolu man lu may bëggee man maa koy def man yow lu may bëggee man maa la koy wan du ma la dépassé loo ma wax laay def soo ma nee jaaral nii mbaj taj bëgg naa dóor dëkk cóor jub cër dama lay jox cër. loolu cër taxawaay grand frère. waaw noonu la demee. non yàlla baax na daal lépp dina yaatu incha allah lu may wax ne sama xol laa ko tëbee quoi yàlla na ko yàlla defaral jàmm. lan nga wax fan si. waaw fan yi ne leen xam nga ñu booloo doon 100% xam nga ñëw dooleel ñu. combat Zarko bi nii combat royal la quoi gars dañ ci war a ñëw teg loxo sama combat bi tamit xam nga su ma génnee fii lu garaaw laay am dañ ci war a teg loxo ñëw. xam ne mbooloo boo xam ne ñu ngi Grand Yoff di la xaar. voilà xam ne ñun Grand Yoff lañ dëkk Baye. Grand Yoff lamb dafa war a wuyu. barki Serigne Bamba Mbacke. dafay war a wuyu Baye. ñun Baye bu ñu booloo nii xajuñu fenn. barki alxuraan fu ñu yegg dañ fay paccal. billaay wallaay na xooli booloo rek. barki Serigne Bamba man ñëpp laa yéene jàmm man lu nekk sama xol man maa ko xam. barki alxuraani karim nit boo ko nee yàlla na la yàlla fay sa xol. bu weetee dina tiit wala mu ragal mais man ku ma wax yàlla na yàlla fay sa xol du ma tiit du ma ragal ndax xam naa lu nekk sama xol barki Serigne Bamba Mbacke yàlla nañu yàlla defaral jàmm kii yàlla na ma yàlla defaral jàmm après day gën a yaatu. mais sama meloon ni ku koy lekk. waaw wax na mu nangu ko parce que man du ma waaw yaa gis nga yaa am non sama diggante moom ko dëgg man la juddu la. juddu amul loo ciy wax mais kii man dama ko doon lekk du ma ko may dara damay toog sax xuloog moom billaay wallaay mag mu leer ma ni ma xam ne kii bëgg na barki Serigne Bamba. mais mu am combat diggante ak Tafa Gueye 400 kilos la. mu am. Tafa Gueye yëkkati wuñu. Tafa Gueye numéro 2 moom nee na dafa jaar équipe nationale. yëkkati wuñu na jaar championnat Sénégal yëkkati wuñu. déggoo ma de man du ma liggéeyal pour ay Tafa Gueye 2. ku bëreeg Ama Baldé. waaye lijjanti wuñu Ama Baldé na ko jël. na jël kii. mais Tafa Gueye 2 nee na du taxaw. mais booy nekk fii di tagg seen yaram yëpp dinañ noppi. donc bi egsi na ñoom ñëpp. booy yëpp. booy yëpp ñoom Laurent ak ñoom Louis ak ñoom Pokola Baldé ak Siteu bu Ngor ak ñëpp kii da leen di lekk. mais bu ñu ñëwee sa cas dama déggoon keroog nga ne li ñoom Ama Baldé échoué yow di nga ko. non yow man garaawul yooyu man sama jooy la. dafa mel ni yaa ngi bàyyi xel Gris. kan. déggoo man la Gris yóbbuwuma man kii moo ma yóbbu. waaw mais lan ngay wax ci Gris parce que Gris loolu amul wax Gris dama koy sant di ko gërëm grand maa ngi lay sant di la gërëm. yow man ak yow amatul wax jëf la. te le 12 la dina si xam dara amul dara lu ma koy wax maa ngi koy sant di ko gërëm ba le 12 mais kii na ko Grand Yoff gën a jàppale dañ ko dooleel zone 7B les autorités yi nekk Grand Yoff nañ ñëw jàppale jeunesse bi ñun am nañ jeunesse yoo xamante ni baax nañu gën nañu bëgg nañu dem fa sori kon ñoom nañ ñëw jàpp ci te ba pare dañ toog dëxëñ gis nga ñii bu ñu neexoon dañuy tëj Grand Yoff kenn du fa dugg mais ñun duñ na Grand Yoff bu fa kenn dugg ku mu neex na nga ñëw dugg ñun jàmm la ñu xam yaa ngi comprendre ñu ngi woo ñëpp xam nga ñu ñëw jàpp ci bés bi ñu def ko ni mu waree xam nga mu naes ñu indi ndam ni indi ko biir Grand Yoff. mais Albarka Kairé le 11 décembre lañ ko war a. Albarka Kairé. gars yi nañ ci taxaw. Gris Bordeaux moom mooy président wax ko loolu. mooy président association bi. président bi amul njëriñ. na dem taxaw Albarka Kairé mu génn Albarka Kairé deful dara te moom mi ngi fii toog di yow mi ngi nii barki dem mu ngi dem si ay xamul lu kenn xamul ay affaire rëg-rëg bu muy ñëw fii léegi Albarka ñu war ko taxawloo mu war a taxaw war du fa dem. non xam naa dina ñëw décembre moom dina ñëw. Gris Bordeaux na dem seede Albarka na dem lu jëndi kaa mu génn mooy président wala bu dee day sàkkatoo président bi nañu wax. ñu xam Zarko. bari gars yi waxtaan wax dëgg sa la waaw. fii kumba am nday kumba amul nday loolu dafay war a jeex baay Albarka baay daful dara baay natub yàlla rek baay. gars yi nañ ko taxaw bu baax a baax ñëw taxaw comme ñuy taxawoo ñeneen ñi ñu taxawoo ko waa ndax yàgg na mu ngi fa bëgg a yàgg te deful dara
lu waroon am la te am na dañ ko taxaw bàyyi mu génn bàyyi yàgg mu ngi bëgg a yàgg te mbër la dafa am ñu yaakaar si moom naka gars yi ñëw taxaw bu baax bàyyi waaw di si woo ñëpp xam nga ñu ñëw taxaw kon ñu daje ci kanam waaw incha allah acca rafet na mi ngi noonu gars yi maa ngi leen di bëgg di siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm